nga def def le rek nga dugg ci njaakote nga kam di ñu jëli fofu nonu ss ñu jëli sing kaani kaaju nga jaaka ci ko fofu yalla nga nanu ko rek su ko nan legi nga daanu ndax ki mbaamu koku sakati nga nanu ko defu mandi wali yene ni ah boy ah boy yi de xamna seen gayo momu ko yonne yek mom seen gayo da am yene ci man yakam ci ma am combat ba dañ mo tax bu te cpj momu koy jafa yane yaay jafa ndam seen gayo yi nga bëgg ci man bu te bi gene na ko na ko minani ya minani ni saafir minani ya minani sing ya minani sumu sumu ss Wow, maya gini, nyai ni tua ya. Tawai, buat tawai menyudai sekau. Tawai, buat tawai kamu berdoa yang kedau. Tawai. Porfe, nyai, boleh jaga ya jual victory. Nyai Daniel nampak apa? Nyai wakil malaka sakit singgih di kuda Daniel, yo nyai dengan asli singgih. Ini Daniel.